أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jiital ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñ borom yàggal ko fi yéen ji am ci liggéeyal Xaadimu Rasul suñ borom defar ko ci kawe njortam. mbokk yi kon ñu fas yéene ànd ak yéen ab liggéey bu am solo muy seen bi ñuy wax Al Wadoud TV. mu mel ni nag daanañ ci def ay vidéo ba gëjoon nañ cee tàmbal waaye ñi nga xamal ñi ni seetaan rek ne lii mooy suñ compte bi nga xam ne léegi ci doon fas yéene wéyali vidéo yi naan def ci liggéeyal Cheikh Ibra TV. kon nag ñu bàyyi ci xel mboolem ko xam ne dañu daan teewlu rek. mu mel ni nag mbokk yi danañ dikkat ak yéen ci li nga xam ne mooy lu ama am solo muy asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu fas yéene koo tàmbalewaat nag tey nekk première partie bi. salaatu ala nabi nekk loo xamante ni wax nañ leen ko mbokk yi waxati leen ko ay yoon nee naa leen bu toogoon fii ba suba di wax ci njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeex mukk ndax da ngay xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam toll rek maanaam fala julli ci yonent sallam toll ci suñ borom te ñun day yóbbu yonent sallam ñun mënuñu ko natt. mu mel ni nag yonent sallam danoo jëlee ci ku ñaax Kaab ibnu Hijra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne dane an Kaab ibnu Hijra qaala ya rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qad alimna kayfa salaamu alayka fa kayfa salaatu alayka qaala sallallahu alayhi wa sallam wa qulu allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ali kama barakta ala ibrahim innaka hamidun majid. mu ne ko maanaam Kaab dafa jële ci Yonent sallam mu wax ko ne ko laaj ko ne ko naka la ñuy jullee ci yow ak nu ñuy sëlmalee ci yow. Yonent sallam ne ko da ngeen di wax salaatu ji mooy salaatu ji wax léegi mooy salaatu Ibrahim moo gën ci salaatu yi la Serigne Souhaïbou Mbacké wax nee na moo tax ñu indi ko ci ñaareelu taay bi te lii Serigne Souhaïbou wax boo demee ci téere bu ñax afdalu salawaat fi salaati ala xayri saadat ku ñax Yusuf an-Nabahani moo ko taarif hadis bii nga xam ne moom lañ wax sax ñu ngi ko jëlee ci afdalu salawaat googu. waaye loolu rek buñ ci yemoon mu doy sëkk. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi bi asran rawahu muslim. dañoo jële ci muslim wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ak julli ci nun yàlla julli ci yow fukki yoon. daa mbokk yi loolu am na solo lool te Sëriñ Musaa Ka lam ko waxee woon ca way wa mooy te gën di julli ci rasulullahi yoolam xajul ci asamaaw lillahi. te dama xam ne niir li ñu gis niir la waaye du asamaan am na ay lu mat ay junni kiiraay bu nañ juróom-ñaari asamaan sax misaal la ngir bu dugg suñu bopp waaye weesu na lool ndax mbirum suñ borom asamaan si jëkk see ñun ak yoon fa jotuñu ko te seen nu waaye nee na jënd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xajul ci asamaan yooyu benn asamaan nga xam ne kon yool ba te foo ko defee rek yàlla nang ko bokk moom rek mooy salaatu goo xam ne foo ko defee rek yàlla nang ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nang ko loolu war naa tax kenn ku ne rek daa ciy góorgóorlu def ci kéemtaay kàttanam def ci lu man ak lu mënut xam ne kat boo jàppee ci salaatu ala nabi rawatina jamono ju doy waar ji foo bëgg àgg di nga fa àgg. yéen sansal wax na ci bataay man salla alayya salatan salla bi asran wax naa ko léegi nga xam ne yéen sansalam wax na ko ay yoon waaw am na fu nga xam ne na ngeen julli ci man mooy hadis yi ñu tiim ndax nee na foo leen jullee ci man rek
yàlla dana ma ko jottali moom yonent sallam wax na ko nee na saa boo leen jullee ci man rek suñ borom dana ma indil julli yooyu ngeen def fa fi man kon mooy jaamu yàlla gu dul naax saay mukk te Sëñ Tuubaa nee na ci fawzul muti' fi salaati ala nabi safiyan li nga xam ne moo ñu fi indi ñun ñëpp ñun jaam ñëpp muy ngërëmul yàlla subhanahu wa taala nituk simple donc am na foo koy teg da ngay bëgg a jot ngërëm askamaa nag suñ borom subhanahu wa taala xam ne moo ñu sàkk ni xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bëgg ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni nit ak jinne kenn ko ne ngërëmul yàlla moo ko bàyyi ci kaw suuf dana faaru sax du ko am waaye booy julli ci yéen sansalam day waral ngërëmul yàlla yàlla bu bëggee ci julli gay jugi julli ci yéen sansalam dana tagg fa kanamu malaayika yi bu la taggee fa kanamu ñoom sayidina jibril alayhi salaatu wasalaam jibril alayhi salaatu wasalaam moom dalay taggaat ci kanamu malaaka yi moom yonte bi di la tagg bu ko fee dañ lay bëgg nee na julli ñi ku la bañ am naafiq lay doon mbokk yi loolu doy de sëkk nga xam ne nit dana dem ba siiw ci asamaani suñ borom ñëpp naan diw malaaka yi yëpp xam la ba bu faatoo sax nit kooku ci ay door a xam dara jaam fekk la ko may loolu bari lu muy julli ci yéen chanson waaye mbokk yi loolu rek dafa doy sëkk bu fekkoon ne nga xam ne saa bur bisu àjjuma yéen chanson ne boo jullee malaaka moo ma koy indil xam ne mag sama wetu bàmmeel hadis baa ngi ñu tiim nga xam ne malaaka moom moo koy indil li nga xam ne mooy julli bu dee bisu àjjuma la wala guddi àjjuma moo lay déggal boppam moom di la tontul boppam di la dellu ak julli bu yàlla yonte bi yàlla day julli ci yow yonte bi malaaka yi julli ci yow julli gi yàlla nag ak yonte bi malaaka yi dañ lay ñaanal njéggalu suñ borom rek ak njéggal rek ci yow mbokk yi loolu daa doy sëkk sallallahu ala muhammad rek danañ ci dikk spécial pour moom kase danañ ci yaatal émission yu bari incha allah moom rek saa bu ko jaam waxee Yusuf an-Nabahani wax na ko ci téerim bi ñuy wax afdalu salaat fi salaati ala xayri saadaat ne yéen saa ne bu ko jaam waxee yàlla suñ borom mel na kooku ubbil na moom juróom-ñaari fukki bunti yërmande suñ borom waaye ne rek yàlla da koy sopp li ma wax léegi yonte bi da lay sopp malaaka yi sopp la ku la bañ ab yéefar lay mbokk yi loolu julli ci yéen saa mënu ko jaamu yàlla yi li ñuy bari boo jullee danaan ko càmbaar ñu xool sa julli yooyu nga julli xam ngistal ki koy def ab ngistal kan la boo demee ci Masaalikal Jinaan bu Sëñ Tuubaa indi na ko fa waaye bu dul lool it boo demee ci hadisu Maaz ibnu Jabal yéen sansam doon na ko dénk Maaz na ko yow Maaz ci gàttal rek jaamu yàlla goo man di def rawatina julli nee na juróom-ñaari asamaan yi taxaw ci asamaan su ne malaaka mu fa taxaw malaaka mi li muy xool mooy ndax ki jëf-jëf ji ab rambàccan la wala déet bu dee rambàccan nga ci misaal mu dellu wàll ko kii day xool ndax kii day jëw kii di xool ndax da nga rëy kii di xool ndax yow mi koy def da ngay yàq deri jullit wala nangam ak nangam wax na ne Maaz ibnu Jabal ne ko am na ñoom seen asamaan si njëkk si la seen jëf di am nee na leen nga gis koo xam ne sax yàlla dana nëbbu malaaka yi jëfam nee na mu rafet lool ci malaaka yi yëpp gàddu ko yàkkamti ak suñ borom jëf ji leer nañ mu nee ba ci suñ borom mu ne leen kii li ma def daraay sama jëm mu taxut sànniwaat ko waa ji mu dellu ci àdduna keroog bi ñu ko waxee pare Maaz ibnu Jabal dafa jooy yu méttee métt ndax tiit diggante ak borom te bokkoon na ci asratul mubasharati bil janna fukki yéen sansam ne woon yéen seen àjjana maanaam leer na bi mu waraloon àjjana ci ran bokk kon mbokk yi loolu war naa tax ñu fonkaat salaatu ala nabi waaye salaatu moom boo ko defee moom day dem direct te li ci gën a yéew mooy aj Màkka nekk jaamu yàlla goo xam ne ponk boo xam ne yombul yàlla mayit ñëpp ñu mën koo def fi mu ne ñu bari xamuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na saa boo jullee ci man am nga yoolu fukki aj Màkka yu nagu fukk benn salaatu bu mu doon am nga ko mbokk yi loolu dafa doyen sëkk yoolu aj Màkka doyen na sëkk moo tax sun mag ñi nga xam ne ñoo ko xamoon rawatina sun jàmbaar yu tedd ji xaadimu rasul dafa wax ne salaatu sitta bi mataay sitta taati batamaati say nga xam ne dafa xaaj ak julleem juróom-benni xaaj ak dundam waaw salaatu sitta juróom-benni weer yii Sëñ Tuubaa nee da koy tagg yéen du saa salaam
waaye nag taatee ba yeneen juróom-benn yi bu koy tàgg rek booleeg di roy jëmmam nga xam nag dundam yëpp yéen chance am la ko jox ah juróom-benn weer yi la juróom-benn weer yi mu def noonu kon léegi loolu mooy dundam yëpp ci yéen chance am la ko jeexal tey Sénégal mënoo tudd kenn du am ci yéen chance am ëppale Serigne Touba ci yéen chance am nga xam ne moom daa far di yéen chance am sax la ko may nag mooy taxawum taxaw yéen chance am xam julli ci yéen chance am di ci dox def ko muy yitteem nga xam ne dem na ba xam ne sax jege naa yéen chance am tey koo xam ne maa ngi mel ni kal jaare ni ki ñaari soppe ñoom Ababacar ak Omar sa dem na ba am loo xam ne sax darut ay teggin ñu koy wax waaye amul kenn koo am ci yéen chance am te la ko may mooy tagg yéen chance am ak julli ci moom kon mbokk yi yéen chance am yàlla moo ko bëgg ba gëmeewu ko maanaam ci misaal tey koo xam ne koo sopp ba yàlla moo bëgg yéen di chance am képp kuy bëgg yéen chance am suñ borom moo la gën a bëgg junni yéen chance am léegi nag kon war naa tax yow jaam bi yow mi nga xam ne nga bokk ci rawatina nga bokk ci xeetu yénte bi sallallahu alayhi wa sallam nga fonk saatu annabi ba tey boo demee ci téere yi wax ci saatu annabi Seydina Musa alayhi salaam demoon na bay ñee yonent salaam ci xeetam yi am ngeen am salaatu annabi nga xam ne da ko woon yéene aw xeetam salaatu bu njëkk ñi niiw ñoo doon xam siru yi dëgg ci gaa yu baax nga xam ne kon salaatu ala nabi mbokk yi yéeme na lool sax lool boo ko doon wax doo xaajal waaye doo jeexal boo leem lu yàlla dëxëñ ci jaamu yàlla yi rek jaamu yàlla yëpp ci biir salaatu ala nabi mbokk yi wax naa ne leen ngeen topp ma fii bu soobee dana leen leeral indi leen sallallahu ala muhammad naka la ci laa ilaha illallah nekk dina leen indi sallallahu ala naka la ci bismillahi rahmaani rahim nekk naka la ci subhanallah yi nekk dina leen leeral sallallahu ala muhammad naka la ci ñaan yu ñaan wërsëg nekk nga xam ne saa boo ko waxee yaa ngi mel ni yaa ngi ñaan suñ borom ci lool naka la muslu suñ borom ci noon yi nekk muy xasbala dina leen ko indil ci biir sallallahu ala muhammad muy ñeenti baat képp nga xam ne nit mën naa xëy def ko ab lim wax naa ñu ko may leen léeg-léeg nga def ci gën gaa gàtt juróom fukki junni ci benn bis ndax dafa yomb sallallahu ala muhammad nit ku ne mën na ko rawatina nag suñ mbokki soxna yi nga xam ne ñoom du fu mu toll lañuy man di set war noo saxal war noo fonk sallallahu ala muhammad te xam ne buñ ko fonkee ñoom it fu ñu bëgg àgg rek ci yàlla den fa àgg lu ñu bëgg am ci yàlla am ko mbokk yi salaatu ala nabi dafa sakkan lool mbokk yi salaatu ala nabi dafa duun lool mbokk yi salaatu ala nabi ni ma ko mën a misaale mooy li si juwaar wax naan lii kun bi kun sarmadan wajaal masiri yaza jawfal fara lil wara misal maharin xam ne jawfal fara ki nga xam ne amee na ko maanaam ni ko mën a misaale mooy rab boo xam ne boo ko rayoon suñ xaalim mooy rab boo xam ne tey boo ko rayoon tey jii maanaam yàpp yi nga soxla yëpp yi dagan yëpp maam cafka ba danga ko fa amaat danga ko ci amaat ci benn rab da nga ci am yàpp ginaar da nga ci am xar da nga ci am béy am ci gileem am ci yëpp mooy jëfal fara yaakaar naa loolu ko rey rek moom am nga lépp moom léegi nag salaatu ala nabi mooy loolu soo diiree maanaam da ngay jam ci yëpp waaw fekkoon da ngay diir am picc mooy jam doo yem ci benn picc waaye da ngay lere picc yu bari ngay jam la ko may nag mooy salaatu ala nabi moo tax góor yàlla yi ko xam ñu baree bari dañ jaafaar sax rek si ablaat saxaraa ni ne na ñun suñu yoon mooy danoo saxal di julli ci yonent sansam di ko baril man ak sama joj ba mujj gi ñuy jotaay yonent sansam fekk na yonent bi dem lu yàgg ci zahir nee na ñuy jotaay yonent sansam di ko gis jëxërën yaxasatan laa maanaam ci wut ay nelaw nee na di waxtaan ak moom di ko laaj ci salaatu ala nabi mu di ñu tontu di ko laaj ci ay hadis masala hadis bii wér na wala bii wér nee na yonent sansam di leen xamal di leen jàngal te nee na leen ko may mooy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi kon daal na ngeen topp bu baax waxtaan yi ci Alwadoud TV xam ne fas yéeneen cee laabiire jaam ñi bu baax a baax man jàpp ne liggéey bi day door a tàmbale
dëgg-dëgg vidéo yi nañ ko bëggee dëgg day door tàmbale ndax ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci ay mbiram moom géej la gu amut ak tefes géejam gi nga xam ne ca la Sëriñ Tuubaa naane ca la mboolem gaa yi baax yi naane ku oosuka tasxiini bi awza busharatun fali xutta faydan axjal al bahra wal fulka bu soobee yàlla keroog tàmbale woon nan benn waxtaan danañ ko àggale fii mooy vidéo yi nga xam dañ ko doon def mooy tàmbale woon nan barzan jiw muy téere boo xam ne Cheikh Moussa Kalamullahi xaadimul xadim moo ko def xam day wax ci siira yun sansaram taarixam jaar-jaaram yëpp daal da koy wax ci yun sansaram jaar ak yëpp ak may yu ko yàlla may indi na fa julli ci yun sansaram dañ koo toppoon mu nekk lu am solo nga xam ne kii diglu émission bi day mën a tax mu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana tax mu gën a sawar ci bëgg ko gën di julli ci moom te ban ko tàmbalee ñu baree bari doon ko rafetlu na seen xel daal ngeen xam ne danañ ko àggale ci li nga xam ne mooy Al Wadoud TV mbokk yi mu mel ni nag kon mel na ni xanaa mën nanoo yemale foofu li nga xam ne mooy waxtaan wi bu ñëwee beneen jotaay ñu gën ko yaatal ñu wax rek ne lu ci jub ci yàlla sun borom la subhanahu wa taala ak jëmmi ki ni waxtaane waaye lu ci dëngu rek man Ahmadou Dame Sylla mi nga xam ne maay jàmbu xeeb bii doon wax ci man la dënge di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh